salaamaaleykum Sénégal na ngeen di bàyyi nañ ci jàmm am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay Achille merci beaucoup ginnaaw ba ñu mastawoo soxna sii di soxna na Maimouna Ndour Faye ñu ngi koy ñaanal suñu boroom fëgg boppam wéral ko yëkkatiwaat ba mu mën a ñëw dellu ci liggéey bi muy def doxal ko na mu ko daan doxale di wax ak nag ki nga xam ne moo ko def lii ne ko acte bu mu def acte bu ñaaw la acte criminel la c'est un acte boo xam ne c'est écœurant et d'une lâcheté impardonnable mu bëggoon ci buruxluwaale rek pour tontuwaale yenn nit yi nga xam ne man seen niveau d'intelligence sax daf may bëgg a jaaxal ndax gis naa ñu génn wax ne ñoo la ñuy def tweet wala ñu def statut di wax ne xamoon nañ ne oui Maimouna Ndour Faye waa Pastef ñu ngi ko doon menacé nangam ki nangam waaw mais foofu sax du ma ñëw ci menace bi ak waa Pastef mais buñ xamee ne ñii dañ doon menacé lu tax état bi aaru leen lii wane irresponsabilité état bi ñu yor mooy lii ndax bépp intérêt France bu fi nekk te menacé woon ko France digaat ba mu fa amee ba léegi lépp luy intérêt France ci Sénégal gii boo demee tey da nga fa fekk ay police taxaw wala ay gendarme ñoom dañu ngi leen di aar ñoom ñu ngi leen di aar lu tax citoyen yi kenn aaru leen lu tax ñi menacé ci réseau yi kenn demul aar leen ministre bi nekk fii ci ginnaaw de camion police baa ngi fi taxaw depuis première manifestation ba léegi jógewu fi la fay tekki ay policiers mat nañ xanaa 7 wala 8 wala 10 chaque jour ñi ngi fi ñoom dañoo mérito aar Maimouna Ndour Faye moom méritéwul ku ko aar méritéwul ku teg police ci koñam méritéwul ku teg ci koñ ba mu dëkk ay policiers ay ñuy sàmm kaaraange ga sénégalais yi mérité wuñ ko nijaayu Birame Souleye rey nañ ko fii biñ koy rey commencé yi guñ génnee gone yi ci kaso bi ñu bëri ñu koy jiiñ gone yi ci kaso bi nag naan ñoo def lii Maimouna Ndour Faye bi ñuy rey nijaayu Birame Souleye gone yi ci kaso bi génn guñ am ñu ko rey biñ fiy rey Mariama Sagna est-ce que kenn ci ñi taxaw état presse bi dañ taxawee nii wala président wala ministre wala kenn nag déplacé wu dem pour taxaw nijaayu kii bokk gone gi Birame Souleye laa bëgg wax maanaam Guy Marius Sagna sax mag yi Pastef fan yi la fi faatu ñépp ñu ci wax dañ koo romb rek jàll revue de presse sax nga koy dégg ñu revue de presse la ko buruxluwaale wax ko ci tudd ko jàll te kooku dee na de nijaayu Birame Souleye dee na Mariama Sagna dee na kii dañ koo gaañ dañ koo poignardé elle en est bien sorti ñépp ju taxaw ba ci président de la république génn def tweet di ko naqarlu te démb xamu barki démb la fi gaal gi échoué gaal gu defoon 327 personnes 24 dong ci feeñ xamu 19 ñu ci des ñépp ñu am 25 confirmés yu faatu ñu des kenn xamu fu ñu nekk jarul la génn jarul la tweeté jarul la def ci ay média jarul la def ay plateau Maimouna Ndour Faye ñàkk kaaraange gi nekk ci réew mi ba ñu rey si ay nit ay doom ay xale fekk fi ñaari xale rey leen ci biir oto dugal leen fa kaaraange googu manque de kaaraange googu jàpp ñooñu moom moo ko jàpp bañ def ko lii ñu ko def tey ñu bëgg a jël lépp sippi ko ci lan benn parti ku ne di génn naan Pastef Maimouna Ndour Faye daa gën nii ñii ñuy rey ci biiti nii te ñooñu bu ñu leen reyee waa Pastef fay dajalee xaaj dem di leen ndàmpaay wala ñuy gaañ nit ñu dem di leen seeti du kenn ku nekk ci gouvernement bi koo xam ne yaa ngi soucié wu ci situation sénégalais yi en ce moment amul bépp sénégalais nag bu ci yaakaar ne yaa ngi ci sécurité yaa ngi nax sa bopp muy ñu ànd ak pouvoir ak ñu ànd ak opposition fii dëkk bi li fi France moom dong moom la nit ñi nekk di aar en ce moment moom moo fi am kaaraange moo fi nekk ci kaaraange jamono jii may wax ak yéen du ku nekk ci pouvoir du ku nekk ci opposition du kuy wax télé du politicien amul kenn ku nekk en sécurité ci réew mi na ngeen ko xam utiliser leen seen xel yi ngeen xam ñi dee fan lañ nekkoon ñi ëpp ñi dee ci Sénégal fan lañ nekkoon pour l'opposition patriote yi nag nee naa yéen a yey ñun accuser leen ndax yeewu gi ngeen yeewu moo arrangé wul nit ñi te tant que yéen a ngi yeewu di waxee ñii ni waxee rek dañuy jàpp ne voilà ñii kat menacé gi amul ci seen i intérêt seulement dañuy yaakaar ne seen vie yi sax dafa menacé wu
ndax bu ñu sañoon ay ignorant sénégalais ci ignorant lay deewee. moo tax lépp luñ mën ñu ngi koy def teg ci ni pion màggu yi diaboliser def lépp pour que ñu ne patriote yi yeewu kat ñoom ñoo yàq réew mi ñoo baaxu ci réew mi alors que ñoo baax ci réew mi ñooy wax dëgg nit ñi ñooy bokk ñooy nekk ñi nga xam ne ñooy changer dëkk bi ak situation bi ni muy demee yéen a ngay de mais nag bàyyi leen caaxaan yi Sénégal bàyyi leen caaxaan yi ñi war a wax président de la république dëgg dañ ko wax dëgg pour mu dem veiller ci kaaraange askan bi li ñu déployé ci ay policiers yépp ci dëkk bi recrutement police gendarme li ñu def ci réew mi koñ bu ne war ngaa mën a am kaaraange en ce moment benn am ko ci nit ñaa ngi dee ñu ngi agressé en pleine journée nit ñi am na koñ yoo xam ne du génnatuñu nangatuñoo xëy fajar boo 10 heures bu jotee dëkk bi yëpp circulation la parce que kenn ñi mu si génn sa kër 7 heures wala 6 heures ku nekk da ngay xaar ba jant bi génn 9 heures jot wala 8 heures jot bu fekkee ne yéen ñii di wax lii ngeen di wax ay nitu dëgg ngeen te bëgg ngeen réew mi vraiment war ngeen a wax ak président de la république mu jël ci ay mesures war ngeen a wax ak président de la république mu xoolaat réew mi ni muy doxee. bañ ngeen nekk ba ñu jël affaire bi politiser ko te xam ne on est dans une situation sérieuse on est dans une situation sérieuse patriotes yi amuñu lenn lu ñuy làq li ñu nekk dañ cee way ñu ngi kaf seen biir di ree seen biir di jàppalante seen biir di wax Ousmane Sonko di ci xëy di ci gontu ñun kay ci ñun xamul li ñu nekk mooy ñu nekk ci pale bii ñun xamuñ ci lu ngeen di dox waaw. capitaine Dièye nag génn na fii génn en plein dialogue wax ak président na ko dañ ñoo rax nit ñi nga xam ne dañ ñoo rax nag moom moo ko wax te jam ko waxee képp ku nekk APR rek benn bokk gëm nga ko comme nee na dañ ñoo rax bu leen yaakaar ñi rax dañuy bàyyi ba kii ñu ñëw dajaloo nekk groupe dem fenn yàq fa dañuy nekk suñu biir tas ñu bu dee dëgg la moom li mu wax noonu dëgg la da ngeen jàpp ne ñun ñu ngi en danger te nekkuñu ci kaaraange. sama koñ bi dama koy génn dox lu bëri duma gis benn policier bu ma gis te dama laa séen ngay arrêté oto di laaj di raket wala gendarme amul kenn ko xam dañ ko jël posté ko ci koñ yi mu taxaw yor fusilam taxaw mu leer na kii daa ñëw pour kaaraange askan bi amul gisuma ko te kenn du ko fi gis ci réew mi Auchan yépp nag boo dem na ko fekk ñaari policier taxaw wala oto police bu taxaw Decathlon SGBS lépp lu France moom daal pour être bref boo demee nag fekk ci buntu ba police taxaw wala gendarmerie taxaw waaye nañ bàyyi suñu naxaate yi nañ bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekk réew kenn du ko fowe te lii ñu nekk def fowe réew mi la fowe askan bi nit ñi nag yeewu nañ lii ngeen di def lii yépp nekkul sax luñ nekk loo xam ne touché na nit ñi naan patriote yee def nii ñoo bëgg a rey may mën a dul fay na ngeen bàyyi seen caaxaan yi may mën a dur fay xanaa buñ demoon bay dóg ci ay mbiram sax nag ba mu war a am ak ñun problème du jamono jii lay am ak ñun problème jamono ji nga xam ne ñëpp sentir nañ ne wax waa Pastef sax ñoom la gën a nooy si moom que ni waa nguur gi yéen lay gën a dal ba ci démb émission bi wane na ko ngeen naan bu doon ñun bu amoon ak ñun problème ba jamono ji sax war nañ koo wekk ndax foo tourné yaa ngi dégg patriote yi di ko partager réplique yi muy def ak moom Abdou Mbow ak nangam ak ñeneen Ismaïla Madior Fall kon na ngeen bàyyi seen caaxaan li ngeen bëgg a dugg ci bopp sénégalais yi moo ci nekkul moo ci dul dugg xaju ci li ngeen bëgg xam nañ ko fi ngeen jëm xam nañ ko ay mag yi jëm ngeen waxal da ngeen nekk ci réew di wax ak xale yoo xam ne ñoo leen ëpp xam-xam fuuf ñoo leen gën a yeewu fuuf gën leen intelligent gën leen bëgg réew mi bàyyi leen seen caaxaan te xam ne li ngeen doon défendre muy seeni intérêt day jeex ndax Macky Sall dafay jóge ngeen jóge fi yéen tam ànd ak moom aussi simple que ça nekk leen ay nit nekk ngeen fayda trop